père bi mu xaayagul lu xew président Ousmane Sonko mu sell mi yëgle ñu tëgg ba lu firi. man daal yow fils xaw ma ne yow fils daal yow daal yab nga sa bàyyi quoi sa père dina la nga ñu firi fëgg lu xewati. père président Ousmane Sonko mu sell moo digle ay tëgg père. fils Ousmane Sonko lu mu xeloo ba digle ay tëgg xaaral am tudd. déedéet père Ousmane Sonko moo ne tey ñu tëggal Macky Sall. waa doom ban heure la ak fan lañ koy defee. waa père 20h la nee na ku nekk mën ngaa taxaw sa balcon nga defee ko foofu. waa fils na nga xam doomu bàyyi laggal nga àbbali sa bàyyi ay bool na nga booli mat bool la. waa père yow tëgg rek nga bëgg tey di nga tëgg ba yàlla jàmmal maay dem na àbbali la ay bool. yow père yaa bëgg ay bool rek tey di nga tëgg ba yàlla jàmmal. fils sa yéene nga sa bàyyi de sëy yi mel ni kénkaay di sëy yu bëri waa tegal ma ni. waa père comme que daa bëgg ay tëgg rek boo ko sëbee tëgg na nga xam bul arrêté. fils bala ngaa da nga sangu nag 45 jours nag sangu xanaa tey di nga sangu nag doom sa ñaq yu foor na de.